salaamaaleykum Sénégal maa ngi ni siyaar ke su nekk ma doon jox si wàccuwaay sànq gis ngeen information bi doon circuler comme quoi que ne Ousmane Sonko dañ ko noonu jël yóbbu ko delloo ko kaso te mu ngi faj mu ngi feebar mu ngi faju te pareegul nan leen mën a jëlee ka xamante ne dafa nekk si traitement ñu koy yóbbu kaso ak cas bi nu mu mënta demee ku dugg hôpital ak situation yi nga duggee boo fa génnee sax war na la mën a accorder liberté provisoire en sachant que tamit li la jàppee politique la politique kese la li ma leen yàgg a wax metti na nag wallaay metti na torop si Ousmane Sonko xëj na peut-être ñu ngi doon xaar nit ñi génn manifester taal fii su ko defee ñu ne waaw Pastef nii nañ rapporté élection yi wax naa ko dem si vidéo bi xëj na yàlla déjoué seen plan waaye du ngeen am ndam si Ousmane Sonko du ngeen am si kawam ndam mukk billaahi du ngeen am si kawam ndam mukk nee naa leen nguur rek yàlla rek kàddul jeex gëm leen yàlla te ngeen jéem a liggéey li leen fi dese ñu dem élection réew mi tànn ki ñu bëgg tànn ndax yéen noonu ngeen faloo waaye pour ëllëg kii nekk président ngeen ne yéen a koy tànn amut fen te wallaahi day métti trop waaye Ousmane Sonko dina mucc seeni loxo ak jàmm ak salaam si kantanu rabbul izzati wal jabarut insha allahu billaahi wallaahi tallaahi